salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Femme mu fi ak feneen Aïcha ñu indi leen ñaari façon brochette yu gaaw te neex pour seen ay ndogu Aïcha gis ngeen ko noonu am nañu suñu ndawal filet lañ jël filet de bœuf dañ ko xorom poobar ko def ci suñu ay épices yu neex def ci laaj def ci tuuti ketchup laal tuuti huile d'olive ñu daal di koy mélanger ba mu homogène marinade bu softa laa leen di tegal nii neex bay bëgg a dee suñ ko mélanger ba mu homogène dañ koy filmer rek teg ko ci benn rukk bàyyi marinade bi daal di koy dugg le temps que mu koy dugg ñu am nañ suñu ginaar lu tolloog 1 kilo dañ ko raxas ba mu set ñu def ko ci suñu mixeur mixé ba mu nooy nepp voilà suñu mixé ba mu nooy nii comme nu ngeen koy gisee dama ciy def kuddu laaj c'est important daal di ci def ay épices li ay épices poulet la vous mettez les épices de votre choix yi ngeen tànn mais nañ ko assaisonner subtilement rek gis nga ko noonu bu ko defee ma daal di ci laal poobar daal di ci laal tuuti xorom daal di koy mixé waat histoire de mélanger épice bi ak ndawal ma sotti ko ci sama récipient daal di ci laal tuuti farine voilà bu ñu ci laalee tuuti farine ba mu set li ñuy ñëw mooy passer suñu ay brochettes yi may utiliser pour nga xam dama koy ñëw pané yooyu xoojuma ko yi may utiliser pour ndawal bi yooyu laay xooj ñu former suñu ay brochettes teg de côté ñëw ci ndawal bi yii par contre dama ko xooj parce que ci fourneau bi laa koy dem teg voilà bu ko defee gis nga ko noonu ma daal di ñëw jël sama ay poulet jël sama nen dama ko assaisonné xorom poobar ba mu neex ma daal di ñëw gis nga ko pané voilà teg na le jëlaat beneen wëndeel ci nen bi daal di ñëw pané voilà ba mu daj kapp bu dajee kapp rek ma daal di ñëw teg sama diwlin ba mu tàng voilà feu mi-fort nga xamante ni comme que ndawal bi xuy la danga koy saaf bu dal sa ndawal day ñor mais à souhait voilà ñu daal di gis nga ko noonu wëlbati ba am brochette yu doore jëlal ma lii mais brochette yi tuq sa bënn saañ ba réer kañ moo ko raw neex la def bay bëgg a dee gis ngeen ko noonu ñu defal leen ko dressage bu gaaw a mënul ñàkk suñu digganteeg yéen voilà ñu daal di ñëw ci suñu ay ndawal gis nga ko noonu moom tamit brochette nañ ko yëpp ba mu daj ñu teg fourneau bi lakk bu dal gis nga ko yaa moo nekkoon ca cabine technique bi bii maa leen di wan mais gis nga ko bàyyiwuma ca mag may corriger waaw jubal ko ba mu jub merci beaucoup yaa Aïcha mi ngi noonu gis nga ko moom it ñu daal di leen koy dresser bu leen fàtte abonné aimé